futuati lamadi bi ñes baay gën ji doom bila nga ñëwoon soodaan Sidi Bara may ruhul ujood bi ñes jàqal nga Ibrahima Juuf ka nga doon sañu koy wax Sidi Bara may ruhul ujood bi yaay elimaanu mulko malakut duratul baydaay doomaas Sidi Bara may jege fees ka taxuta wat fallare julli ngeen ma dee ku amul sëriñ daf ci waylun Sidi Bara may julli kori tega sam gàddaay ga jës bu na gaay dege na ca démb mooy tay Sidi Bara may mbinde fiya ga defi kuréeli kuréel riir ma wuti saam ñu ngay jettu ay ni luluma Sidi Bara may ni lulum di ñes kula yaakaar bala dellu xaymu xeeg ci pey malaw yàlla Sidi Bara may man shoobi kat maa si gën a yées man te yegguma ci xaas te maa ngi janoog Iskandar Añi Bara may bay ni lulum yéege kawraay ndaw lu ne xool sa turu njëkk waañu joxal Sidi Bara may sa turu njëkk wañ la daan wooye bokkut ak Barama loolu alak fuuri ahi weddi Bara may Usmaan Jeng nga naan fare leen yéen saape leen ñu julli farul jaami bi ñëw na moo di Bara may ba nit ñi bëggee dama kontaan ba janoo jëmi pey ba alamul xaybi tax na ma yem Sidi Bara may sanu kaamil ba jóg kabar taxaw jublu penku mu ngay sowel mun ko malakut Sidi Bara may bañ sanu kaamil ba sëlmale bone bëre taxaw jëmam jaañu tijil malakut Sidi Bara may badru zaman ba nga yor téeréem ba saabam ya teew mu ngay xutba malaw lala Añi Bara may badru zaman bi ñas leeral nga mulkoog malakut tijil nga ñu gaawul xol ya Sidi Bara may xaalab atam gisee na isa karaama yu foot alamul xaybi tax na ma him Sidi Bara may Barama de jëmi orlode camul ko daala mu torbu doon yaa ko may cen Sidi Bara may jëmi Barama ninki naan kalaan ci biir bëtam noon gaay weddi daa de may waat Sidi Bara may am na ceen du sax ci xolu jaam ñi jaar ci dënn xutbu montor bu dox yaa ko may ceen Sidi Bara may montagne bu mag ba ca tundub réew Malaysia ku ba taxaw xam ne doo maas ku ba taxaw xam ne doo maas Sidi Bara may dënn kampu ndinga ku ba taxaw xam ne bay du maas kampu ndinga doy na kéemaan Sidi Bara may bër bu ya daje nenañ jafal dunda ndax ñu fetel rab ya ku ba taxaw xam ne doo maas Gaañi Bara may bannoon ya daje daldi jafal dunda jalang wa tartar kambu ndinga doy na kéemaan Sidi Bara may ba nit ña daje daldi tuddu baat garab ya de xoot ninki nan kamay randal Sidi Bara may doju volcan képp ku ca dem yéemu ci mbiram Yàlla Bara man fa gadde kéemaan Sidi Bara may la ca yëngu ca biir doj woowaat saana samul fiime silwaa nga bawoo malakut Sidi Bara may nasaraan bee gën a rëy xaatir te bari lu muy jeexat dafay muslu seeti volcan Sidi Bara may am na daju nekk dëti Banjul ñu naan ko mu ci koon Bara man fa jene gaay Sidi Bara may yooye la gaay dañ may sama nday ñoom ñoo de ci kéeféer li ngar yaa doon weddi suñu baay Sidi Bara may so dajeeg moom ci biir ndox ma ba janoo para samba ndox ma dafay mel ni dal de
Seydi Barhama kuma wo gunju jumbu bijere dangay ragal Yàlla njara wantur bayna keman Seydi Barhama am na karama gun amale door la ilaha illallah keman kan gur ñi bokkuñ Seydi Barhama kuliman kan gur bari bokkul Barhama do mas yoonu ninki duñ ca felno Seydi Barhama gaddu caw yada jéggi jaani saman diwuti jaani ninki wo mana def na mayre Seydi Barhama cantam borom géeju man saban ku fa dem yim Yàlla Barhama fa gadde keman Seydi Barhama ninki nanka ga ca boori géej ga dafay këpp gal nooyam ga day suxale gal Seydi Barhama nooyam ga muy balale ca boori géej ga dafay gasiteen yooyele jaan yaa ko mangal Seydi Barhama moomale inna maqama Barhama ko jal bu hegal ko ci ninki nanka Seydi Barhama soo dajeek moom ci biir ndox ma ba janoo palaasam ba ndox ma dafay mel ni dalde Seydi Barhama jëmmi zaahir jëm ñu feeñoo moom la ñemee xool batin ba mu gadde malakut Seydi Barhama am na couleur bu cub asamaan si nag ba mu mel ni bleu sirru baa nga roo malakut Seydi Barhama yi futuwaat ci Ahmad Dibe Ñas baaye gën ji doom bilaay ñun nga ñëwal Soodaan Seydi Barhama